asalaamaaleykum Oustaz Ndiakhate noo def baa yaa ngi ci jàmm man la Xayri Walfadjri rajo Afia maa ngi lay nuyu bu baax waaw dañ ma oo léegi sama DG bi nekk ci site internet GTV mosoon nañu jël sax sang Babacar Ndiaye programme am bi muy waajal le 12 octobre dañu waxoon dañ koy jëli pour balaa boobu noonu ñu mën koo diviser ak yooyu. Par la suite mu oo ma léegi nag parce que moom d'ailleurs loolu ñu doon sax xam naa moo gën a tax xelam nekk ci man. mu daal di may oo léegi di ma signaler ni ma dafa am ay tableau poster yu daanu ci route bi jëm HLM boo ñëwee ba côté RDV nga jàdd jëm RDV ni ngay jàdd jëm RDV ak ni ngay continuer autoroute bi pour continuer dem ville mu ni ma foofu dafa am ay poster yu fa daanu yu ñu doon publicité Jimbo Adja yooyu noonu ak posteru sang bi tamit nekk fa mu ni poster yu yëpp dañu daanu bi ko féete ci kanam ak bi ko féete ci ginnaaw mais posteram moom daanuwul mu ni posteru sang bi daanuwul mi ngi fa. waaw mu ni jamono yooyu nag bëggoon na ko jël mais après mu continuer mu ni nii mu ngi fay dem nii pour xool ndax réellement yëkkatiwuñ poster yi wala déet parce que xam nga il est 13h te ma ne ko nag loolu moom c'est quelque chose franchement da nga ko waroon a jël bu ko defee ñun buñ ci amee ndigalam ñu mën koo dugal ci site bi mën ko def benn man ci def ay waxtaan daal ndax nag tamit du hasard daal mënuñu jàpp ne hasard la parce que bu fekkee ne poster yi ko féete woon ginnaaw yi mu fa nekk loolu yëpp daan na mu des boobu poster moo taxoon ma ne Ndiakhate xaaral ma oo la signalé la ko.